Ibrahima Niane nek secrétaire général ñepp ñi nga xamné rek ñoy liggéey ci walu bâtiment ci tidjel bu nek ci diwanu Brécha waral na téwayam tay nak waxtaan bo xamné dinañ ko lal ci ñaari ponk bi ci ñëk rek di tis bi dal ci communauté sénégalaise bi nek fi ci Italie di suñu mbokk Idi Diène té ñu faat ko feulé ci Firenze ci fan yi ñu genn naka nonu it dinañ wax ci walu politique ndaxte ayu bëss bi ñu genn ci diiber gi élection italienne yi defon nañ ko fi mouvement nak bi ñu wax Cinquester ño nek en première position comme parti politique fi ci Italie Ibrahima Niane jong lay bayyi nga nuyu suñu bokk téléspectateurs yi waaw assalamu alaykum ma ngi ni ñëpp ci sen tour sen sante di len remercier ci li ngeen ñu sét ci fi di len wax dal la ak jamm di ñaanal Idi Diène mi nga xamné mom lañ boom fan yi yalla yërëm ko xare ko aljana yalla wutuko ci njabotam ndax vraiment lu doy war la ñu ngi koy ñaanal yalla bu baax jërëjëf Ibrahima Niane voilà ap sénégalais nak yew subatel dem nak ngir daan dolem ñu fat ko ci vraiment ci anam yu ñaawé nonu sa gis gis ci lool wa sama gis gis moy li nga xamné jamono bi ñu ngi koy dund manam climat bu tendu bo xamné lañu wax né crise bu amé ci njéxantalu crise ba dañuy jël crise bi am ñu ko momalé yaakar né liñu dund ci crise bi ñi ñoko waral donc trouver bouc émissaire ci immigration ba nga xamné tay yaakar nañ né lépp lo xamné ni doxul ci réew mi rek immigré yi sen waréf la immigré ñom ñoko waral ba xamné li am du bété parce que climat bi dox ci dëkk bi moko laaj ndax amon na bu fi amon Maserati tan ci ginaaw gis ngeen ko tay nit mënuñ nangu nit jug rek ne dama doon xaray sama bopp mën rayatuma sama bopp dem ray nit te pourtant du nit ki nga jëkka tassel parce que ci nit ku ñuul ki nga ko tek ndax liñ waxul moy kan lañ jëkka tassel ñan lañ jëkka tassel parce que tassel nak yeneen famille yor doom faatu leen ñew ci sénégalais bi nit ku ñuul boomu ko ñu gis timit niko journal yi ak media yi woné jaarale ko ci ultima notice yi nga xamné mo jaar ci journal bi pour neub ko woné né du mbiru racisme mais dal mom mo tombe wala lay gaf donc lool la mënul nangu benen ba moy ya ciaral gi nga xamné tay suñu autorité am nañ ko ci li parce que mënutuma nangu nak ñu né fuñu joggé rek dal ci ko immigré mais lan motax parce que ray immigré manam dañ nal du mujj fenn parce que sen rew yi duñ ci wax donc dal bari na condition yo xamne dajena ci rayu Idi Diène bi bo xamne war nañ ci am taxaw selu jangar parce que dal dafa yomb lolu leer na ci sa gis gis est ce mën nañu ne ray giñu ray ki nga xamne modi Idi Diène mën nañ ko dakantel ak racisme waaw man mais amul benen solution bo meuna trouver lu moy lolu pour man connotation bi lolu la manam biru racisme la legui nak lima gis moy ne autorité ñom deug nañ ci sen tank parce que ñi ngi dogu genn ci élection te gis nañ li xewon Maserati avant élection yi te xam nañ actuellement attention bi mi ngi autorité italienne surtout xam nañ ko parce que ñi ngi tek sen tank parce que media yi lu ci gëna bëri bo gisé tay niñ ko doxale man ci sama njanga bi mu ci am mënuñ ma expliquer que ludul na li mbiru racisme la mais contexte bi tay lu toll amagul gouvernement bi daanu te ñëpp xam nañ ñi gagné xam nañ ci li fi xew donc pour ñu mësu mësu ko ba communauté européenne bi du leen tek seeni faar mo tax ñu gaaw trouver parce que pour man tel na lool ñu ray nit vers midi demaguñ ba 17h procureur de la république génn daan ne dal du mbiru racisme donc dañuy écarter mi ngi mel tay lu xewono ñu ne du terrorisme bala nga ne terrorisme la terrorisme ko bala nga ne am nefa enquêteal xolal gëstul mais mëno ñu rek gëm lo ne ni la lañ ko ray parce que mom dal waji ci mom la tombé ray ko mais waji tombé wul ci mom nañ wax lutax ñim jiko tombé ray ñu ne parce que tay ku nekk xamne la fo taxaw ci Italie amna ay télé caméra yo xamne ñu ngi lay gis donc man lima bëgg moy ci mbir mi ñu bañ ko sédal wané nak mbiru ki la dal sa su mat la motax mu dé non nañ ci taxaw autorité yi taxaw ci ñu incalcer gouvernement italien bi ñu andi ci ay leral ci sa gis gis dal danaka autorité italienne dañoo téla dégager li ñuy wax racisme ci mbir mi waay mbir mi dafa tay xel parce que ñun ñu fi nekk di liggéey ci biir réew mi xam li xew ci biir réew mi xam contexte bi nga xam fi la Italie tollu jamono bi tay li buñ taxawé rek fala fala ko neen dal mbiru sas la ñun mënuñ ko gëm
man lima gëm moy mbiru racisme ci biir mbiru racisme ci ginnam parce que lan motax nak deug deug ni féren ce toll irigène rek mom rek mo foron nek mom lañ wara ray jëmono dal mënuma ko nangu sama xel mënu ko nangu mais lutax féren parce que buñu fatlikoo ci atum 2011 jotone lañ fa fat aussi ñaari sénégalais ndax fofu extrême droite ba dafa am doole wala tamit lepp li nga xamne mo jëm ci politique dafa am ben influence mu def ci italien ba nga xamne doxalin bobu dañ koy faral di indi ci gis nga jamono bi du jamono sax ñu naan extrême droite gis nga jamono bi dañuy wax moy mentalité bi nit ñi doxé manam nit ku taxaw gëm ne crise bi sama ñak liggéey bi man italien bi sama ñak faju bi man italien bi sama ñak am bi man italien bi ki moko waral ku ñuul ki parce que ñom xamétuñ tay immigré bi nga xamné mi ngi fi yag fi xamné wu immigré bi fi ñew demb ñom liñu gis dal moy problème bi yow mi la tank yeen ak fi ñun mënatu ñu am jamm parce que loolu ñu duggal seen bop yi té loolu bu xasse dugg seen bop yi pour nga dina ko day jafé liñu wax naan tay mbolo mo gis amna dox bu nekk ci biir lamu dégg mom da kay traduire en acte donc culturellement dañu wara gëmlo wat italien né liñu duggal ci bop nit ñu baax té loolu gouvernement bu am fulu rek moko mëna def moy suñu gouvernement ñun warna mën à travers la communauté africaine si sen UEA bi union africaine bi ñu taxaw nak jamar lok ñi ci li waxtan ci ñom parce que mbir mi ngi bëgg ëpp lox mi ngi bëgg ëpp parce que boone dal suñu dëkk bi tay ni immigré dañ ko nangu ci ñun lepp lu fi baxoon jox nañ leen ko ñom lañuy fay ñom lañ duggal ci hôtel yi dëkkal leen ci mentalité bobu la nit ki di yor donc bu gisee ki jaay ci mbéd mi pour mom ki dal da kay déranger donc loolu la bëgg ñu waxtanaat ci manam xamne amna lu doxul té fracture bobu nekk ci société bi digënté ñaari askan yi amna lu graw lo xamné dafa profond ku melni té tay idi gën lañu wax mais suba xamoo keneen ku ñu wax donc motax mo bëgg ñu gën ci sensibiliser ni ñu waxtanaat ci lan mo wara nekk ba tay rek ci walu wu doxalinu danaka kurel sénégalais yi nekk fi ci réewum Italie kurel sénégalais moy gëna am solidarité seen biir gëna wone image bu baax bi nga xamné amnañu ko muy ben ñaar rencontrer lima gëm moy tay samedi bi di ñëw wala ci semaine bi ñu nekk à travers l'Italie fepp fu association sénégalaise nekk war nga mëna dem rencontrer le préfet de cette zone wax ko nak ne ko li xew Firenze buñ ma xew fi li xew Firenze war na fa yem donc alerter l'opinion publique donc pour man tay fepp fo xamné xumbeen waron na fa am ñu naan dañuy fêté ci 10 mars pour jigeen ñi dañu wara sa wara ñu arrêter lepp jakarlo nak ak autorité yi waxtan ci parce que bay sa yow tank te lolu moy appel bi may lancer mouvement politique yi fi nek parti yi fi nek association sénégalaise province bu nek nañ def comité dem rencontrer le préfet waxtan ci parce que am na lo xamné ñun ñoo ci wara commencer ci modi lu leer naka nonu it dañu def ludul dem sétan ben élément parce que fofu sa Firenze amna ben doomu rewum Sénégal bo xamné vraiment waxna nakarim ci li nga xamné nak modi taxawayu ñi nga xamné ñom ñoo ñu fi togal manam institution ak ñi nga xamné tamit ñom ñoy gouvernement Sénégal duñ def ludul deglu ko ñëwaat ci waxtal Sénégalais lañ leen xamal né ñun amuñu ben jappalé amuñu ben ndimbal fi parce que sétan bi dafa ëpp amna ci lo xamné Sénégalais yi ci bopam ñom ñokoy jël responsabilité mais ñun bañu ko jël responsabilité gouvernement bi moy taxaw dimbali Sénégalais yi nga xamné ñu ngi bitim rew parce que ñun duñu ay xar ñun dañu genn bayyi mu mak bayyi respect gi topo bayyi mu mak yaay rak dama ñu lujul suñu dal dopo parle italien dopo parle ilato io voy parle mandare un message à autorité sénégalaise primo et dopo parle italien donc ñun suñu fi biñ fi nekké newuñu fi len denguñu defuñu len ay wolof lañuy wax dañ fi nek pour liguey kon duñu ay xar yo xamne dañu wara fekk ci mbedd yi di ray yeen et autorité sénégal yeen ñëk taxaw jël len na lo xamne ñun da ngeen ñuy sak ar ñu ñu mëna ci tekki def dara mais bo len ñu bayé ñu melni ay xar fu ne ñu jëmé lañu fi amul ñu fi am ben droit soti wul du yoon amna droit yo xamne ñun ñoko mom nañu ko italien yi jox yeen sénégalais yeen yi nga xamne yeen ne ci gouvernement bi ne ci nguur gi ngeen jox ñuko d'abord jël ay contrat yo xamne yu woor la ci ñeko nguru Italie ñu mëna libre fi libre ñu ci musiba lañu nek d'abord loolu lañu am lu ñuy wax ci gouvernement sénégalais vraiment ñun sonn nañu mënuñu di daan doole ba paré bokk guddi bëcë ñu def ñu ay xar di ñu ray guddé bëcë mënuñu ko loolu sénégalais ñoko mom waaw gannaaw bañu sétané élément bobu ñu laaj rek Ibrahima Niane nan la gissé li nga xamné mom la sénégalais bi addu ah mënuma lu dul deugal ko parce que état d'âme bi mi waxé ku ko dégg ku ko gis ni mi waxé ni xamné li mi wax gëm nako parce que tay on sent de vers l'absence de nos autorités ci communauté bi parce que lu melni tay bu amé man je m'attendais à une réaction très forte de nos autorités c'est vrai
dinañ ñu wax nañu bla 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 ko ay diplomate lañ donc ci canal diplomatique lañu jaar mais nak pour man waro nañ organiser conférence de presse au niveau de l'ambassade au niveau du consulat ñu alerter l'opinion publique inviter les télévisions ñu ñëw ñu xamné kat les autorités sénégalaises jël nañ affaire bi en main taxaw nañ presse prestare assistance ci communauté sénégalaise bi jël affaire bi en main né kat li kat dotul ko nangu dotuñ ko nangu té yakana buñ ko defon ci télé yi ñëpp gis ko ñu gis né l'ambassade du Sénégal ak consul du Sénégal taxaw nañ jël position ferme solennellement devant les autorités wax lañ né len li kat mi ngi bëgg ëpp loxo té dinañ ci taxaw dinañ ci wax suñu jëlé mu taxaw ci dina gëna dalal xelu sénégalais bu lool amul nak lenen luñ mënti wax parce que dégg na sax ñu né ah ab consul du dem ci manifestation waye nak bu fekké né Macky Sall démon na France manifester ji ci Charlie Hebdo mënuma comprendre lutax les ndawam yi fi nek ah yor ndomba tank yi yor lutax ñomit waru ñu mëna dem ci manifestation je ne comprends pas bu melni donc ci sa gis gis tanaka suñu gouvernail dañu xawa laj ci mbir mi lolu mom bu fekké deug rek mo neex yalla ñu liko wax moy tay bo interview staré 100 sénégalais yakana na 96 dinañ la wax ñun ñom yeguñ seen bok ci ñu leen gouvernement bi xaré dinañ la waxe gis gis bi ñu am ci laj bi gouvernement am pour jappalé leen donc dal ah ñuy lancer timit attention à la aux autorités ñu bayyi wat xel ci askan bi xamné dal mbolo mi soxla nañ assistance soxla nañ ñu jappalé leen té vraiment de question politique du dara mais li ñu gis dal moy bëgg nañ gëna yëk suñu gouvernement yi suñu pegg bu problème amé ak bu problème amul té dañ né xodé ko bala ngay lakalé té li ñu gis nak bu féké né jëluñ ci dé garantie ferme waxtaan ci nit ñi duñ gis lu dul né ah gouvernement ko japp lu ñu té li sénégalais bi wax ak ci frais kuy nit té déglu ko ak xel xam nga ni am nañ ñu leen nakari té loolu yaakaar na law na ci askan bi yépp té bëgg nañ autorité yi dégg ko té nak dégg ko rek doyul mais dañu bëgg ñu dégg ko paré sa farap naka non it ki ñi wax honorable Mame Diarra Fall du député danaka téwon na fa demb ci manifestation yi momit danaka dox li nga xamné mom moy bi mu wara dox danaka ci mbir mi duñ def luddul dégglu ko ensuite nga mën ni ci wax lan nga ci nan nga ci xalaat ak nan nga gisé démarche bo mu def salam alaykoum honorable Mame Diarra Fall ñong lay nuyu nan di le remercier tammi ci li ñi accordel ci sa temps ñu bëggon xam rek nan nga gisé mbir mi ak fu ngeen ci tollu mangi lay nuyu bu baakha baax ma fi chérie di la jox sa wacci way di nuyu aussi ki nga xamanteni mom moy Augustin di nuyu nak auditeur ak auditrice yi de lu télé bi ak téléspectateur yi de lu télé bi donc Sophie mangi lay wax ni li nga xamni mom mo xew Firenze demone nañu fa en tant que sénégalais mais en tant qu'aussi député élu des Sénégalais de la diaspora de l'Europe du Sud, taxawé fi tanku tamit nguru Sénégal ndax ku nek xamna ni le député de la diaspora, le député c'est une institution. Donc institution bi mo déplacé au wo dem en personne taxawu ji compatriote yi nga xamantene ñoo nek Firenze mais mu soké ko ci ñaaw mu xew juste bu ñu condamné avec tout nos forces muy boom bi nga xamantene boom nañ ko Serigne Idi Diène. Serigne Idi Diène nag nekkoon nit ku baax koo xamante ni réputation foofu ci Firenze ñëpp ko xam ñëpp ko xam am nañ ci ay CD yu leer ci tranquillité ci yiwam ci mbaaxam ndax ñëpp waxoon nañ ni bokkoon na ci tarixa Cheikh di taalibe bu wir ci famu bokk donc amoon nekkoon nit boo xamante ni à chaque fois daf doon wàcce ay kaamil ba tubaab yi xam ko ci moom muy wàcceel dëkk bi mu dëkk sax da ko doon wàcceel kaamil donc tubaab ñëw fekk ko ci liéwu travail sotti ko juróom-benni palu pistole loolu waxuma la man député mais République du Sénégal dañu waroon déplacé wu ñëw Firenze ndax sénégalais yi mbiritu wu nañ ko République balaa wax tous les ministres waroon nañoo ñëw parce que
Nous avons le président de recevoir en tant que les 15 députés de la diaspora. Mais administrativement, dans le temps où,
Honorable Seye Kado Rafet, mais yakarone que dañu yéxe jog ci li parce que li dafa yag am ay atti at toujours ñu ray sénégalais kenn du ci yëngatu gouvernement bi kenn du ci autorité yi nek fi ñu pense que Sophie mo lire sama déclaration ci presse italienne bi télévision yi yépp man li mo wax lool la li mo wax exactement c'est ce que tu as dit man dama wax né bu nit bu gey ray bopam né mo lu jëmale pistolet bi sama bop mo gëna yom mo jëmale ko ci nit parce que le risque est topé né dama bëggona ray sama bop mënuma ray sama bop dama ray nit pour dem kasso yen kon amna lu ci nalu est ce que lu affaire raciste enquête bi mo ñu ci ñu wax dara mais jusqu'à présent amul lenn ci nit ki luy woné ni borom geste bi geste raciste la ci fasciste colombe mais bu ci kanamé bu amé ay aggravanté dinañ ñu ko xamal wa dal xamal nañ leen ni dal mënatu la nek bi moy ñetti yoon ngeen di ray sénégalais honorable doguma la parce que dama gis bi mbir mi amé ci sasi rek dama gis kenn ci sen autorité yi def ben déclaration né affaire bi du affaire raciste yow lolou noko mune gis kenn néw ko yow lan néwuñu len li lan ñu jéki jéki rek né du affaire raciste lolou gisé lolou wa xam nga man amna déclaration à show yo xamantene man duma ko qualifier mais man dama d'accordul ci déclaration bo xamantene xamago la eub dossier ba nga def ko parce que kiray mom dañ ko enquête légui mu wax légui bu doon kiray dafa noppi wala mu tej genn ñam wala ñu xam ci mom ndof wala mu tox wala mu naan dañ naan limu wax nañ ko sétat sétat ko sétatal ko mais kiray nit njaay la xama na tax nak comme lima wax procureur nena ko setal parce que nit mën ta nek nit njaay yor pistolet di tirer nit lolou nek ñu tande guerre ya autre chose mais japp na ni wax deug yalla Sophie comme lim ni ko ray ki nit njaay la motax ñu tenir considération en attendant ki li nga xamantene mom la wax waaw donc nak wax fa deug yalla dama bëgg wax rek ni loolu mom moko wax mais ñun jëluñu ko en considération parce que ñun nak ñu ñoo wax ci benn dëkk ci même condition yi ñu ray ci ñetti sénégalais ba paré ñu bëgguñu wax ni du racisme lañ ñu wax ko ñoom lan la rafetlu nañ lool sa cadre ñu bayyi la nga wax sa dernier mot wa man sama dernier mot moy comme ni may def rek toujours damay wo sénégalais yi au calme wo sénégalais yi à la sérénité ñu andando ñun ñep mais dans la main dem samedi fofa match pacifiquement wax suñu yaq nakar baña yaq baña yéegal voir ndax ci lool lañ ñu xamé ci bobu yar lañ ñu xamé moy façon bobu yaw am respect parce que idimi kat ki nga xamantene mom moy capo cabinet régionale bi région toscane moma wax ci gemignam chef de cabinet région toscane moma ni amna lu mëna xaré moma man ay famille idi sax ma len ëpp lu mëna xaré mané ko pour lan mune ma parce que man 22 ans ma idi ñoy bokk ben wagon train muy ñu and di ñew muy liggéey ci may liggéey idimi xam buñ ko xam ci dëkk ba ci bax bu mu bax mo waral chez catholique ba cristiano mo ni mom koor bi ba senegal bu ci senegalais def gërem mom mo koy fay idi mi ñu ñak ñun senegal mo upp ay milliard mo upp ay auto yu ñuy top mo upp ay vélo yu ñuy yak mo upp yépp te dootul delu ci ndax lima wax ki nga xamantene mom mo procureur
damane ko bu fekkone tane bakkan day gay manen jëndi bakkan ñew solo la ci mais bakkan du gay so bakkan du gay nak cessé de tuer ces sénégalais parce que buñu ay mouche buñu ay ginax que ça suffit que ça fait lool nak mënu ko wax ci digg mbolo mais dal soufi demb ci rance yi sentir nañ ni autorité yi la wax sentir nañ ni benen taxaway amna taxaway bi nak ambassadeur da ci japp mir ndax téwalon na fa ndawam téwu fa mais ma nga ko won ak ndaw hein yoni fa yankoba djum mu ñew and ak man per corso bi ñu dox ko ba mu rafet donc ma ngi won sénégalais à la sérénité won sénégalais ci calme marche bi ñuy wax samedi nañ ca dem mais buñ ca démé nañu dox li ci dess la république s'en chargera sofi ma ngi lay sant le gueur. Merci beaucoup honorable. Nous avons dit que honorable député Mame Diarra Fam yow ci ay waxam ban jangal nga ci am ak taxway bi nga xamne def nako fofu sa firence. Mais pour man warul meuna def lu ëpp li parce que mom moy suñu jamono bi ñun ñëpp sénégalais yëpp yi nek Europe du Sud moy suñu député ci suñu député la bok donc député dafa am rôle politique bu mu wara dox. Dafa amit lo xamne waxon nako ci assemblée biñi taxawal législature bi amna luñu waxon mom ak ay natango mi député moy diaspora bi soxla nañu jëmbat té fepp fo xamné am nañ fa cion am fa naxar ñun suñu devoir moy ñu dem fa donc li mu def mom rek lañu xaar ci mom bu ko defutone lamay jaaxal donc lima kay gëna def moy encourager ko wax ko nak né ko mbir mi nako yobbu fam wara yegg na ci gëna taxaw na ci gëna japp mais li mu def dal pour man képp kuy sénégalais tay amul ben coloration politique parce que mom moy député diaspora bi nga xamné tay Europe du Sud ci député yi la bok donc tay ñun ñëpp moñu représenter li mu def la wara def li mu def tay bu benen parti nekkon wala keneen nekk bi dang ko def donc dal ñi ngi wax jërëjëf ci li mu def mais bëgg nañ tamit mu gën ko yobbu fa nga xamné ci kaw ñu gën ci taxaw bu baax té buma doon momi duma yëm ci loolu dana demander rencontrer les autorités pour gëna mëna waxtaan ak ñoom sensibiliser nañ ci tam bo jërëjëf ci léral yoy la tañu tej nak ponk bobu di la laaj rek ce cadre bu mujju ci biir mbir mi ne li may def moy naxar lu ko fa naxar yam ñaanal ko fi joge attirer attention sama mbokk sénégalais ñu gëna jappo seen mbir gëna dimbalanté ba nga xamné dal kenn du ñëmé dal ci kaw sénégalais lool nak ku nekk yaay sa ambassadeur bop donc li ma bëgg dal moy ñaan ñëpp ñu ñaanal Idi Diem ñu fi joge ak ñi nga xamné joge won nañ fi ci anam bu démé nonu bañ leena faté ndax bo faté histoire dana tax nga yaafu li kat lu metti la ci communauté bi donc li ma ci mëna wax dal moy ñaanal ko fi joge ñaxat sama mbokk yi ñu gëna taxaw ci sun mbokk jërëjëf kanaw nak patch gu ñëk di ñëw ci ñaaralu patch yi ñu jaglél ko nak li nga xamné rek moy élection yi xewon ci réew Italie diber gi ñu genn mouvement nak gi ñu duppé 5 stèles 5 étoiles danaka ñom ñoo nekk ci kaw ñom danaka ñom ñoo raw parti yi nga xamné ñoo doon jogante ci élection yépp ndax dula bétt la Ibrahim ah non bétt mo parce que ci réew mi lañ nekk ci biir liguey kat di lañ nek ci biir citoyen lañ nek di waxtan ak ñoom li fi daan dox xeyna neexatul ñu bari te ñoom dañoo ñëw ak seen slogan bu bes bo xamne dafa jaxase lu bari manam dañoo xol fi nga xamne mom mo naxari ci nit ci dëkk bi manam li ñu wax naan farare ala panche de la gente manam li nga xamne mom la nit ñi bëgg bo xolé tay physionomie italienne nim démé nga xol ci sud bi ba ci nord bi nga xol électorat bi ñom fiñu gagné fu bari fi nga xamné yam la woon fa kenn moy fi nga xamné fa la cion opé fi nga xamné fa la nit ñi gëna sonné té amuñu fonté de rédu manam amuñu lu leen dundal danaka sax ci seen programme dañu né programme bi italien yi khatim ngir seen réew danaka mom mo nekkon seen slogan moy seen slogan ñu né képp ko xamné amo liggéey amo xëyit amo lo dundé dañ la jox li ñu xam rédu de citadinal sa dana am luñ la jox lo xamne ko dang ci meuna jappale ba ngay am leneen lool nak boko waxe ci zone bo xamne ñu bari ligéyuñu je pense dañ lay wota dama bari lama jaaxal kay moy manam résultat mom bettuma yaakar nañ sax dinañ am lu upp lool ñom parce que fo dem nit ko waxal place bo taxaw dañu gis ko xamne dañ ñom mom lay votel te bari na ci biir ligéy kat ñoo xamne mom lañ votel ligéy ko de xamne sax ci biir syndicat bi lañ bind ñom lañ votel donc lool benen thème la bo xamne war nañ ci waxtaan li tax ñu am lolu moy yaakar bi nit ñi am ci ñoom parce que tay li ñu wax sax jour moy da ngay degg ñu politiciens ay sacc politiciens yi amuñu li politiciens yi defuñ nangam ñu wara def defuñu ko te ñi nga xamne tay ñoo doon gouverner warona taxaw ci problème population bi taxaw ci
wañi ndol gi yok xey mi dañu laj ci côté bobu benen ba ñu ndi benen slogan bu bes moy tay lepp luñu daan fay politiciens dañ koy xaj ci digg bi ah boko waxe ko amatoon liggey gis ne politiciens ay sa ci lañ dana na ki kat moy waja dañ ko votel lama jaaxal kay moy ndax liñ digge mën nañ ko parce que nak ciolu ci bir communauté européenne lañ ñett ay vincoli yo xamne dañ ko signé te ñom luñ ci mëna rocé ko non ku bi ñaata la ndax li nekk ci rew mi atal nako wala atal nako donc lool moy wax ci ne nak yegg nañ ci ci pandaw gi waye tamit amuñ majorité bo xane war nañu mëna gouverner donc il faut dañ trouver la nga xamne ñom mom lañ bañoon moy jaxassok ñi parce que nena ñi fi nekk baaxuñu ay sacc lañu tay nak bo bëgg and ak ñom parce que say numéro matu pour nga bañu gouverner lan nga leen di promettre lan nga leen di dik bu lool amul ragal na ne rew mi ci instabilité la jëm té lool ci jour yi di ñew fek le 23 mars di ngeen ci xam dara té jamono biñ tollu arrangé wul Italie rew sans gouvernement c'est vrai Allemagne xaar nañ 6 mois dogo def sen gouvernement Belgique xaaroon nañ 2 ans dogo def sen gouvernement waye lay Allemagne du Italie parce que Allemagne au moins ñom intérêt Allemagne ñu jital fi nak peut-être calcul politique yi mo doy waar lool moy actuellement li nga xamné analyste yépp mo leen jaaxal ci fan lañ jëm wala ndam bi ñu am bé légui est-ce que nekul né aussi italiens gëmatuñu parti traditionnel yi nga xamné danaka danaka fi am comme sinistre du destre bi parti yi démé non bu ñu xolé tamit sax ci France danaka Macron ci mouvement la génné bu dem ba gagner élection est-ce que wonéwul né légui européens yi gëmatuñu parti traditionnel mais lolu ci processus bu départ la ci adi ci ginnaw donc tay lañ ko gis Italie mais bo xolé tay même bo démé Germany Allemagne amuñu tay les grands partis manam ni CDU ak yi amuñu tay grande coalition lañ def pour mëna gouverner parce que amu ci numéro bo démé France Parti Socialiste presse amu soufa Italie gi gis nga ni même force italienne dafa daanu bu baax donc tay nit ñi liñu gëm moy benen politique bu bess parce que nañ ko bayyi xel moy fepp fo xamné crise amna heure bu jéxétalu crise ba rek nit ñi dañuy wédd lu bari lu fi nekkoon parce que tay nit ñi problème mi ñu am moy problème mu suba nan lañu tuddé té liñu gis moy politiciens kat li nit ñi bayyi xel sëgg bo xolé même fi ci Italie moy liñ daan wax rek yok mais dañ dem ba ci biir nit ñi dootu ñeen gëm donc mu yaakaana dal jamono biñ toll ni té lolu da fay law parce que fi la commencé mais da fay continuer moy nit ñi gëmatu ñu les parti traditionnel parce que parti traditionnel yi samay waye lay andal samay waye lay fal ñi nak luñu gëm slogan bi bu fekké réussir nañ ci ñomit di nga gis né ah dina indi changement yu bari moy ñom gëm nañu légui dal né parti traditionnel di doxatul mais lool population parce que 32% tay bu ko mouvement 5 étoiles amé 32% de lu touti té bo xolé té coalition lib du nord force italie ak ñeneen ñi andal muy ñent am 37% la ñu donc 5% lañ ko def mom kenn mo am 32% wone ne nit ñi dal gëmatuñ parti yu magi exactement danaka italien yi wolu nañ leen am nañ ci ñom yaakar manam wolo guñ leen sax parce que xamugo nit ñi mais dañu am ci ñom yaakar ji mo reuy mais yaakar ji est-ce que ñomit wax nañ nit ñi exactement yaakar ji fan nañ ko mëna réaliser ak nan lañ koy réaliser parce que man mën na dig nit nek suwa dina la may nak mais bu fekk awma gëtt awma dara o dama kay sacc ji wi la dama kay deub la donc lu ma wax voilà ci sen programme bi tay ci walu immigration gis nañ né ñom dañ dakal nénañ dal dinañ dakal lepp li nga xamné mo nékkon business d'après niñ ko waxé bi amon ci walu immigration ndax lool dina yomb ci ñom ak exactement nan lañ ko wara doxalé sax dé lool nga xamné moy business niñ ko waxé bi amon ci immigration bi dañ waaw man xam nga immigration na bëgg sax jour buñ ci waxtaan ñu diviser ñaari parti ñom est-ce que fi jamono biñ toll ni mën nañ gëm né réew mi mën na dem sans immigration ben parce que rew bu fekke juroto yi dom te sa économie gënd di jëm kanam fokk nga soxla ñu liggéey donc erreur la nga ni soxlu mu immigration wala damay arrêter immigration parce que mëno ko arrêter parce que rew bu fekke ne tay buñ xolé Italie ñu xol surtout zone bi ñu nekk ci zone Brescia bo demé gardonné val trompe amna usine bo xamné arme rek lay def ñu koy beretta bu fekke da ngay am facturate bo xamné day yegg ay 40 millions da may bénéfice 2 millions d'euros par an moy wone li ngay produire ci armo bari na li nga jaay ci armo bari na mais fan nga ko jaay fan ko jaay du ci communauté européenne bi donc fan ko jaay xex dana fa am fu xex am ndol am fa nit ñi daw bu nit ñi dawe ak satellite ni mel tay nga xamne tay man mi dekk Touba Niane ci gëna firma jëwël bala ma tudd ci la dina xam la xew ci aduna bi bu ma dawe amu fu ñu dina ne fekkat amna ne yaakar ju baax parce que bu ñu wone itel dañ may won auto yi won ma hotel yi won ma fu baax fi damay daw dem fofu donc nañ xaar lool ñom ñaarel ba moy amna lo xamne ñomit
nañ ci bayyi seen xel moy biñu wax printemps arabe xam nañ ni dañuy gaaw fat mais printemps arabe moy lan ñom dañoo demone sport et démocratie dem dindi fa ko melni Khadafi dem dindi fa ko melni Hosni Mubarak dem dindi fa ñooñu ne dañu andi fa démocratie ci dëkk yu ñooñu ñoo doon garantie yi nga xamne mo taxone nit ñi du ñew ben ñew bi mais ñew bi daana am benen forme bu ñi ñewé ben ñaarël ba entrée légale amatul manam nit ku mëna jug rené dama bëgg immigrer ji légalement ñu jox le visa wa bo tejé frontière yi kay té am fenen fo am possibilité nit ñi jaar fo donc lool yenen tam la yo xamné dinañ ci waxtan ci wal immigration business bi c'est vrai amna ci parce que communauté européenne dañu gënné xaaliss té ko ci comptable bi té itali dafa signon l'accord de Dublin accord Dublin bo moy képp kuñ for ci bir geeg gi ci port italien lañ la wara wacce ak ya xey te bo len fi wacce kay amna lu tax nga len fi wacce donc bu communauté européenne d'accordul dis ci do yow immigré dinañ la jox ndampay na xay buñ lay jox te xaaliss bob tay mo ndi ciowli fi ba nit ñi bëggatu ñoo gis immigré parce que dañ ne immigré yi xey ñu gontu ñu te ñu ngi len dekkal ci hôtel yi te dañ leen jox 35 euros par jour mais 35 euros yu est ce wax nañ nit ñi ni mi demé. Donc la vérité sur la gestion de l'immigration parce que tay 35 euros yoy bu jaar ci coopérative bi mom moy wour ki lay jangal mom mo lay deukal mais immigré ba 2,50 € lañ koy jox par jour pour cigarette bi mo wara jënd wala charger téléphone té ko xamné 2,50 € par jour mëno ci def dara. Donc business bobu dé buñ néwon dañ ci wax mën nañ ci wax d'accord na ci pour timit ñu léral ko frein nako parce que tay xaaliss bobu yépp moron na mëna servir suñu dëkk yi pour ñu def politique bo xamné dinañ mëna accueillir ñooñu ñaaral ba distingue tamit ñaari xéet parce que ñi ñew ñu né ay profugo lañ ay réfugié lañ man dina ma jaaxal ku jige Sénégal doon réfugié donc manam def différence entre les immigrés économiques ak immigrés yi nga xamné dañuy daw pour daw la ñi daw la ko dafa am convention yi luñu wax ci ñom té lool ñom mënuñ ko ñaka appliquer ñeneen ñi ci dess wa nañ leen may sen sens. Man lima gëmone moy buñ duggé Italie nañ leen jox permission de séjourner un an faire recherche de labor boba do leen dëkkal ci ay hôtel nit ñi duñ leen gis bu ñaaw parce que dama leen jox séjour té ñepp xam nañ ni tay bo xolé 100 personnes yu fi dugg 70 yi Italie taxul leen bu seen destination té lolu yeen nga koy gis ci jamono buñ toll ni sax tay ñi am nationalité ñu ci bëri gënaan nañ dëkk donc dama koy sax sul Italie ñaan leen yeen nga yaakar lo xamné amul yene yaakar nit ñi dañu ñëw pour seen réew mais yeen taxul leen jox parce que destination du fi donc buñ amone xel touti amna benen gestion buñ wax buñ wara def immigration mais nak liñu wax ne ñom dañuy arrêter business bi c'est non nañ ko leral rek su ko rek ko nek xam fooy fété mais que rew mi mom ñak immigré mom ñom lool mënul nek danaka luñu wax dañuy arrêter business bi nek ci walu immigration mais waxu ñu donc buñu génné ci mbirum business bi nan lañu wara gérer immigration lool tam lu leunt la ci sama xel. Waaw xam nga nit ki bu fekkee ne parce que man li ma xaw a ragal tuuti ci mouvement 5 étoiles mooy li nit ñi wax ci baar bi rek la ñuy wax waa ku géré wul mënoo géré wala géré goo nu nekk ngay gisam nekk ngay waxee mais boo ñëwee ba toog nag war a géré cela wula ba blesse donc business bi mënuñ wax ne amu ci parce que am na ñu ci jàpp am na ay maire ñu ci jàpp am na ay coopérative ñu jàpp yoo xam ne xaalis ba lañ ca waroon def defuñu ko ci fañ dëkkal immigré baaxul na leen war a toppatoo toppatoo ko donc am na ay critères yoo xam ne respecté wuñ ko donc ku nekk tey tey ngay borom xel d' accord nga pour ñu revoir la politique de l' immigration mais non seulement la politique de l' immigration mais la gestion de l' immigration donc loolu lu ci am solo la. Beneen ba mooy jamono sedd peut être nit ñi dañu wàcc mais yaakaar naa seen frontière yi ñu am xamu nu ñuy def ba nit ñi dañ fi wàcc ak xamu ko. Voilà loolu it leer na ba tey ci wàllu politique gis nañ ne africain yu bëri sénégalais yu bëri am nañ léegi la nationalité italienne acquérir nañ ko mais li ñu leen faral di gis ñu fës lool ci langue politique bi fii ci réewum Italie ndax dafa nekk loo xam ne lu leen xiirul la wala est ce que dëkk bi moom moo parewul daanaka pour may leen espace ci domaine boobu. Waaw xam nga politique moom kenn du la may dara ci sama jàng kenn du la may dara yaa koy conquis saa xel sa bopp c'est vrai politiquement parewuñu parce que habitué wuñu woon am ay avocat wu nit ku ñuul immigré amuñu woon habitué wuñu am médecin immigré ak habitué wuñu woon ñu bëri mais comme que suñu doom yaa ngi fiy jàng te ñu ngi commencé gis ñuy am ay position yu baax di commencé am donc loolu vision la bu ñëw ci kanam parce que ñooñu jàpp suñu doom yi jàppwuñu seen bopp immigré ñi fi nekk am nationalité
il faut que nous devions nous nous avons que nous avons association immigrée, la fédération des actions des immigrés, nous avons été bien nous avons commis nos brèches, nous avons été bien nous avons été liste, la nière fois nous avons liste. Pour moi, erreur de liste, bon, comme les immigrés, qu'est-ce là? Zéro communautarisme, les donc. Zéro sectarisme, les donc, c'est le dimble. Mais, dañu wara lan mo tax ñu xalaat ba wara yegg fofu ndax ñi dañ leen ubilul buntu wala sen instance yi ñu am problème yi ñu am dañu gisul ku leen ko yobul ci kanam tém bobu tém bu déllu ci té comme ko fi la commencé dina law ci nit dem ci yenen gox mais lima gis moy né immigré yi tay war nañu mëna bokk yalla parce que am nañu commencé ñu am numéro yo xamné ni war na la mëna dimbali ci conseil communal yi conseil provincial et régional yi ñu am ci ay représentants parce que capacité yaangi fi ah lool mom ñaku ci lool ñaku ci té lima bañ moy ñu disperser li nga xamné mom lañu am moy patrimoine bi ñu am donc lima gis moy zone bu nek tay mom la doon ci ginaaw yalla association sénégalaise war nañ commencer di rencontrer préfecture di waxtan ci suñu problème waye jamono biñ tolté association sénégalaise yi war nañ mëna coordonner yenen association des immigrés ñu waxtan ci province bu nek ci commune bu nek ci région bu nek commencer nak djublu ci lool moy kep fuñu am yenn compétence ñu jël ko waxtaan ak yenen parti jëm leen fa duggal jëm leen soutenir jëm indi sa suñu vote ci ñom parce que tay bo ko réel liste bu tuddu onofri kenn du wax dara tay bo ne liste bi liste immigré la ñu ne alu tax mu wara doon immigré kessé mais tay li ñu am tay gox bo dem tay am nañ fa machallah ñu am nationalité ñu bari mais am na ci ño xamne sax wax deug yalla sen test électoral sax jëlé wuñ ko sen carte électeur sax jëlé wuñ ko ci commune bi lool nak sa gan la mais nañ ci waxtaan parce que lu ñëw bëss la lo xamné ñu ngi ciy dund mais ragal naan dal tay bi ci association sénégalaise yi xam fu wara taxawé war nañ doon promoteur yi ñun parce que immigré rek du sénégalais mais sénégalais xel mi leen yalla may ak li xam xam bi ñu am war nañu mëna ubbi loolu jërëjëf Ibrahima Niane mu nekkon tay suñu gan ci émission gan bu bëss bi jox kaddu gi rek nga wax sa kaddu bu mujj ah kaddu bu mujj sante sénégalais yépp di remercier sénégalais yi ndax wax deug yalla amna fuñ ma tek ginaay jot seni coup de fil seni ñaan seni yakar ci lepp mais ñu xamne ñun ñepp ñoko bokk rek lepp lu ñu def ci communauté bi mo ba tax ñu diko def di len sante di gërëm ñepp di ñaanal ñepp di len gërëm yele ci ñoo tew bu ñu tew Ibrahima Niane mo nekkon suñu gan tay nek secrétaire général ñepp ñi nga xamné rek ñoy liggéey ci walu bâtiment fi ci Tidiel bu nek ci diwanu Brécha ñoo ngi leen di gëreum di leen sante di leen jox dig dajé ci benen émission ganu bëss